asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu ngi leen di béggaat baax di ngeen di àndaat seen site Moustapha mu Serigne Saliou TV fii ci Xelcom bi ngoogu Xelcom 2022 digal li nga xam Serigne Cheikh Saliou jox na ko soppee Serigne Saliou rek dongay Xelcom rek ñëpp ñu war a ànd liggéey bi ñu ngi nii ci liggéey bi daanaka lépp ñu toll nii mën na sëkk mën na léegi xanaa dañuy xaar ñaan géej yooyu rek ñu ngi ziar ñëpp di leen di béggaat li nga xam ne nga ñuy ànd seen site Moustapha mu Serigne Saliou ci liggéey bi fii ci tollu Xelcom 2022 ak soppee Serigne Saliou yëpp ñu ngi jëf moom sëñ bi leen teg ci yoon bi kon ndax moom mii day moom ba tey rek am na koo xam ne day ji kàddoo te buntu kër gi nee na ma moom de laa xam ne ci kër gii bu sëñ bi dellu si woon tey jii defaraat tool jërëjëf xam naa kon ñu ngi ci liggéey